liggéey soo amul branlo kenn du la jël yow moom boo amul branlo dangay taxawee nii xaar nga war a fay ndox wala fay courant yor papa yor yaay te ku ne xam ne léegi mag ñi pa feebar wallaay dëgg la ordonnance war laa war nga war a liggéey foo dem fa bunt boo fëgg ñu ne la du fii dëgg la dafa metti na nañuy jàppalante te yàlla rek tax nañu jàppalante te yàlla rek tax yaakaar naa ne nit dem ci entreprise nga war ko jàppale voilà daal di koy pousse mu dellu ginnaaw kooku jàppale woo ko nga jàppale woo ko yow yaa ko sonal bu duggee ci mbëkk bi wala mu dugg ci agression wala mu dugg ci loo xamante ne nii du domaine am yow nañ waxante dëgg rek yow yaa ko ci poussé wallaay wallaay xale yi bëgg nañ am nañu jom ndax am jom paasewul nga xalaat ñi la meññ di xalaat sa famille di xoolaat fi nga bokk moo leen di dugal ci xale yi banuñu de wallaay wax nga dëgg xale yi banuñu surtout suñu président bu bees bi ñu ngi koy ñaan wallaahi mu veillé ci suñu njaboot gi mu veillé ci ñun parce que bëgg nañu mais situation oblige xale yi bu ñu duggee ci ay barça xawma barça situation oblige amuñu pexe pexe amatul comme ñoom la fi yàlla teg lillaahi wa rasuuli ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci xale yi bu baax a baax li ngeen wallaay wallaay situation oblige wallaay situation du ko obligé ba ma jël sama bakkan bi di ko tayle ci ndox mi dee benn yoon la jeewo ñu dellu si waat xel yi ndax nag àdduna dafa yaatu ndax ni naan àdduna teraanga rek la suñu njiitum réew mu yees mi dañu koy ñaan li ma bëgg nag man Linguère ma di ko wax nit ñaa ngi may déglu en direct mooy na dellu si waat bu baax a baax xelam ci jeunes yi na taxaw ci ndaw ndax ku xam ni ndaw jeunesse métti na ak fu nga jaar ak li nga daj ku ci nekk rek xam nga ka nga bàyyi ci sa biir kër ak ñu wéeru ci sa ginnaaw lu ñu bare na taxaw carrément moom dama koy ñaan monsieur le président na jàppale jeunesse bi xale yi am xëy ndax nag entreprise yaa ngi fi société yaa ngi fi yaatu na bari na fu nit mën a dugg waaye boo nee man ak sama tonton man ak sama nijaay moo fa nekk sama jarbaat lay jël sama dëkkandoo lay jël sama xaritu tante lay jël yooyu famille ci seen biir loolu entre-aide jàppaleel ka nga xam ni xamoo ko kooku jàppale keneen koo teg loxo mu dem koo teg loxo jàppale ko mu dem mi ngi noonu macha allah doy na waar loolu nag laa bëggoon ñu def ko bu baax a baax su ko defee Sénégal mën a yaatu surtout Linguère surtout Linguère ñi ci kër yi nga xamante ne ñoom ñoo tukki nit boo demee bu ñu la jàppalee ba nga dem soo demee da ngay jàppale ki nga bàyyi ca kër ga dëgg la kooku jàppale keneen waaw suñu président nag am nañ ci moom yaakaar wallaay parce que ndaw la xale la te moom am na fu mu jaar te fi mu jaar metti na ñun ñëpp gis nañ ko kon am nañu yaakaar ne bu ñëwee ba toog war dina jàppale ndaw ñi voilà ki nga xamante ne mën na ko nañ ko ko jox te yàlla te bàyyi ségrégation bi te bàyyi li nga xamante ne ñu ngi koy def wallahi fi mu ne nii wax dafa jot liñ naan yuuxu jot na dañuy yuuxu ndax nag yuuxu dama koy def jëmale ko ci ndaw ñi l'avocate des jeunes c'est Linguère man la maa koy waxtaane bu ko defee rek nañu jàppale bu baax a baax xale yi liggéey am na ñi ngi naan liggéey am na mais gisuñu ku ñu jàppale nañu jàppale nit ñi ndax bari na ñoo xamante ne tey damay teg baaraam bu baax a baax di joxañ li tax ma wax ko am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi toog ci écran télévision yi di wax te ay kilifa lañu du ñëpp nem naanaa man Linguère wax naa toujours ne yemalewu ma ñëpp bu amee ñu yem mu am ñu gedd seen i cër daf ci am ci ñenn ñoo xamante ne ñeme nañu plateau télévision lool ñeme nañu écran télé dañuy toog suñu toogee ñoom ñi ngi waxtaanee ndaw ñi nañ leen jox liggéey xëy liggéey am na liggéey amul la ñuy ñaxtu ñoom ci seen bopp ñoom ñooy xañ liggéey nit ñi ndax am na ñoo xam ne da leen di leer ñi ngi toog di wax ñu war a mën a teg loxo ndaw ñoom ñi nga xam ne ñoo ko war a def duñ ko def dañuy mel ni ñoom dañ cee bokkul mel ni ko am yërmande te yërmande amu fa te ñi safaano ñu tax ma wax naam du ñëpp wax naa ko joxuñu ma baaraam ñëpp ndax ñemalewu ma ñëpp am na ñu mën a jàppale doomu aadama am na ñoo xam ne dañ koy mënte duñ ko def man Linguère man maay yuuxu haut et fort su ko defee ñu xam ni jeunesse bi sonn nañu ndaw ñi bëgg nañu liggéey am na nañu bàyyi ségrégation bi entreprise familiale yaa ngi tas réew mi bu dul sa bokk duñ la jël yaa ma neex moo fi nekk yooyu nañ ko teg fale doxalul am réew kanam Sénégal dafa yaatu gaal gi yaatu na bu ñëpp bu ñu ubbee xol yi ku ne jàppale sa morom ki ngay may jël jàngal ko nu muy nappee su ko defee mu mën a demal boppam ndax géej gi yaatu na gaal gi yaatu na macha allah fa tabarakallah loolu laa amoon ci li nga xamante ne moom lay wax tey ci centre aide dafa metti nag moo tax il faut ñu wax ko jeewo damay dugg ci suñu deuxième point di waxtaanee